ونال الذي يبغي بلا وامي حاشاكم الدار أن يرفع نزيلكما يحتاج للغير جود يا مال جزائم الكريم تعالى بإذن منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك من له القلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إنك بعير ذي الغفران كلمني لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأوان يا العزيز بصلاة منك دائمة على النبي في منهل ومنسجم أحد عذابات البامر يصابا وأقرب العيسى هاد العيس للعظم صل على المختار من مضار والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا صلي ربي على الهادي وشيعتي و
وأصحابه من لطي الدين قد نشر. وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصروا. بينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا. أزكى صلاة وأمها وأشرفها يعاطر الكون ريانا. معبوقة بعبيق المسك زاكية من طيبها أرجو رضوان ينتشر. عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدى. وزني ما ثاقي للجبال كما يلي قطر جميع الماء والمطر. الأشجار من ورق وكل حرب غدا يسلى ويستقر. وجد لي عثمان ذي النهرين من كرمولك وجد لي عثمان ذي النورين من كملك وجد لي عثمان نورين من كمل به المعاصي نورين. سعد سعيد بن عوف طلحة وعبيدة وزبير سادة غرر. والآل والصابون
وخطيبة أن ليل الدايات أو بدا الصفار ارحل طيبة لا تم سواها فعساك أن تحظى برؤية طه هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها الألباب مفتاح الهدى فانهض إليها واغتنم للقاها هي لجة خضراء وسط نفاسة فيها الحياء هي التي ترعاها هي بيدة هي درة بيضاء خالصة ترى فعليك أن تسعى لها فتراها عندما نظرت لها واستفسرت فرحا بما آتاها والقلب قد سكن التراب لهيبه لما رأى ما في البقاع سواها كل الروائح قد زكت من طيبها فجميعها طابت بطيب شذاها هيهات أين المسك من نفحاته ما المسك إلا جيفة بدماها لا تحسب المسك الزكي كتربها هيهات أين المسك من رياها هيا فإن تبغي التطيب يا فتى فأدم على الساعة لثم تراها كل الأماكن حيث كن كنقطة في بحر طيبة نازلين حماها ما مثل طيبة منزل وكفى بها فخرا حلول المصطفى بربا واختم بخير منك لي ولوالدي والآل مع صحب ومن يقراها والسامعين لها ومنشد من سمي عبد اللطيف في روضة أنشاء المالك المدني جار المصطفى قاري الحديث بروضة أحياء والحمد لله الكريم وهذه نجزت وظني أنه يرضاها نجزت وظني أنه يرضاها يا غنى وكذا المنى شاب الحديد قلوبنا يا ذا الجلال يا ذا المعالي يا ذا الجمال يا ذا المعالي حتى
عليك في الكتاب يا رب الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي منك الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء فابلي سؤالي فأنت الرجاء ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي كل ليالي بنفسي ومالي فيا قوم مالي عن الموت سالي يا ذا الجمال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي نهاري جدال وليل امتدال وهولي رجال على مثل حالي يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي يبيعون رشدا صحيحا بغين فبعدا وسوقا لهم من رجال يا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي جفنا يلا يلا ننقل يا فينا يترى الله جفنا يلا ننقل يلا يلا ننقل waye dana rafet ci ñun waye ne da rafet ci ñun fepp fu ñu dajé di fa def lu melni fepp fu ñu dajé di fa def lu melni ci fenen fudul neegu bi yalla sax ci fenen fudul neegu yalla sax mbir ma laaj nak dal ak teggin mbir ma laaj nak dal du tegg ak teggin donte la ci ñun suñu digënté kep la donte la ci ñun suñu digënté kep la laaj ko waxatuma la ko ki nga xamni waxo la ko xamni ci lu fi taxaw ludul yalla lepp fi taxaw ludul yalla wala lu fi nek ludul yalla wala lu fi nek ludul yalla yalla nko amele ci barkem yalla nko amele ci barkem mudi sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam xana kay xam gi mo jafé né xana da xam gi deug deug mo jafé ndax né nañu yalla mom rek xam yalla yalla mo rek xam sallallahu alaihi wa sallam né né nañu yalla rek xam yalla yalla rek xam sallallahu alaihi wa sallam hakka suyutiyu في كبرى الخصائص أن طاها عن الروح أن ذي العرش سبحانه لا يعرف الله إلا الله جل كما لا يعرف المصطفى إلا هو أرضنا عبد الرحمن سيوطينا عبد الرحمن سيوطينا يلا يلا رك خم يلا يلا رك مو خم يلا لا يعرف الله كن خم يلا لا كن خم يلا إلا الله كل يلا إلا الله كل يلا لا يعرف المصطفى كن خم سنة بس الله لا يعرف المصطفى كن خم سنة بس الله عليه وسلم إلا الله كل يلا إلا الله كل يلا ويرير جدو ترين يقتجن ويرير جدو ترين يقتجن ndax sallallahu alayhi wa sallam yarba dafa reuy ndax sallallahu alayhi wa sallam ni yarba dafa reuy way ne man kima yar moy yalla way ne ne man kima yar moy yalla te rafetal na yarba te rafetal ya rafetal yarba adabani rabbi fa ahsana ta'dibi ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi sama borom yar na ma rafetal na yarba sama borom ma yar te rafetal yarba tagin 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 ak yar ak yar sallallahu alayhi wa sallam ne lu nit di walé ndé walé ndé ndaje sallallahu alayhi wa sallam lepp lu nit di walé ndaje wala lu nit di takayo wala lu nit di takayo tagina ci gën tagina ci gën afdalu ma yatahalla bihi al-insanu al-khuluq al-hasan ne ne la sallallahu alayhi lepp lu xol do arama takayo ci nit ne ci tagal ci gën ndax sallallahu alayhi wasallam jiddu wore na ci madina wala ci mak jiddu wore na ci mak wala det ha tayre na lo ndax jiddu wore na ci quraish ne jiddu wore na ci quraish fal urbu khayru unasi thumma khayruhum
قريشهم وهو فيهم خير خيرهم. خير أناس يوين جنجين خير أناس يوين جنجين موتخ صلى الله عليه وسلم موتخ صلى الله عليه وسلم أحب العرب لثلاث أنا عربي أنا عربي والقرآن عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي ولسان أهل الجنة عربي من عرب لا ثلاثة لن يمسوف عرب لا القرآن وخي عرب لا ألك تعجن وخي عرب وخي عرب لن في وقت لن في وقت صلى الله عليه وسلم نيالو لو تخمد بق عرب ثلاثة لن يالو لو تخمد بق عرب مروم قرة الأبصار نعم قرة الأبصار مروم بيت بابو نعم مروم بيت بابو وهي السيد الحاج مريم جيمو قيم وهي السيد الحاج مريم جيمو قيم جيمو قلعة الدوغل تميمية جيمو قلعة الدوغل تميمية دفق تق دفق تق لله ذر الذي قد قال ما دحه كوكي جزاه مولاه خيرا غير منصرمين كي كي لله ذر الذي قد قال ما دحه جزاه مولاه خيرا غير منصرم لله ذر الذي قد قال ما دحه جزاه مولاه خيرا غير منصرم كاوكيف قول لي كاوكيف كاوكيف neexu soowi nday aji wax wax ñu reey ji kawteef neexu nday neexum soowi neexu soowi nday aji wax wax ji ñu ne ko luma mo ne qad qala wax na ma dihahu mbir mom nek di aji tag kan lay tag sallallahu alayhi wasallam mo seyd hajj mal aji tag ji lay ji ngay yem kana mo ne ko ki day jazaahu yalna fay ko allah yalla khayran aw yu wo xamna ghayra munsarimi dotu dok muk aduna ak lakhira ñu ne ko lu mu wax mu ne dafa ne ful urbu khayru unas thumma khayruhum quraishuhum wa huwa fihim khayru khayrihim ful urbu arab ño gën ci nit ñi waye ñomit arab ño ñep ñi ci gën moy quraish quraish ko ci gën bir abdul muttalib kër abdul muttalib lu ko ci gën abdullah abdullah kana ko gën ak ñi nga wax ñu mu ne sallallahu alaihi wasallam setal imam malik rabbi allah ne setal imam malik rabbi allah ta'ala borom xam bu ba xam xam bu bari xam xam bu bari bobu ne di nga xam ne ñepp wax nañ ci mom ma nga xam ne ñepp wax nañ ci mom masna dug ci jakk yonentibi sallallahu alaihi wasallam di jangale hadith di jangale hadith te bala ko def te bala ko def day summi lu mu solon day summi lu mu solon sangu ba set sangu ba set solu solu yenental sal yenen sal bu def dañu bopam dañu bopam tous ngelu tous ngelu gettu gettu ba xey ba xey doora ñew doora ñew ci yonent ba xey nuyu ko ba nopp nuyu ko ba nopp nga suk suk ak ñaari omam yep ak ñaari toom yep lu mu wax ne li mu wax de ci le ko wax lu wax ak ci yow jaay ki gatt bako ji fet ko fan wer yoon ne ko mu tok di jangale ji fet fet ko fan wer yoon sopiku sopiku waxul ne ji fet na xana ne fat xana ne fat mir taral sallallahu alaihi wasallam ak falas ak falas sallallahu alaihi wasallam bela wu do def so allahu akbar koku du ma taroy ne ko ko na ma tar ha kay sayyiduna aisha dagn ko nane lanay jikoy sallallahu alaihi wasallam sayyiduna aisha dagn ko wax moy jikko sallallahu alaihi wasallam
mune len khuluquhu alquran mune jom yata sallallahu alaihi wasallam dal moy alquran deug deug lu mu degle mu def lu alquran degle mu def lu mu tere mu bay lu mu tekko mu bay ko ko lu mu dele lu mu dele mu laaj ko mu laaj dencal ko xeto way du mom waye du mom sallallahu sallam la jul darra ngir bopum ya sallallahu sallallahu darra ngir bopum su de por bopam rek yalla contane ci mom yalla contane ci lol day laaj nako waye du dul lol xet weta jundum xore xrafatu la ha ka xore xrafatu lo ha fak fak nak ne bak nak ñu la le wi daba la ju joge ci aljan ñu la ci daba ci bayiko ci aljan xam nga lutax suñu borom tabaaraku wa ta'ala yabal daba moy burat mu ñëw ci sallallahu alayhi wasallam suñu borom yabal daba ñu wax burat mu jé ci sallallahu alayhi wasallam suuf daf ko ne né suuf dal deug la de deug la aljanna ak yépp aljanna ak yépp arasa kursiyo arasa kursiyo mi ngi ci yow mi ci yow waye ki tax ñu bindé len waye tax ñu bindé mi ngi ni ci man mi ngi ni ci man sudurul mom sudurul mom kenn du am kenn du am asamaane yalla asamaane yalla ma day jaxle na man nak jaxle na la jëm joju deñ jëm joju soma dimbalé won soma dimbalé won ba mu tek tankam bi ci sama fa ci ko tek tankam bi ci fa wala ñu ñu dekk gis ko wala ñu ma dekk gis ko dara ci contrat dara ci contrat koku may sababul israbi ko lolo ma sababul israbi nga jaxle ba nga xamé né suñu borom waxna sayyiduna jibril ba suñu borom waxna sayyiduna jibril pour yabal ko pour yabal ko pour mo andi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyiduna muhammad boba nangam bi qur'an boba nangam bi qur'an ñu nga ci aras ñu nga ci janna aljanna di wut di wut mu gis ci benn bo xamné ci benn bo xamné bako yalla bindé ba boba bako yalla bindé ba boba nga ngoy yagay tour rek né nga ngoy yagay tour rek nanul nanul lekul lekul mu ne ko yow mané ko ayo lula téré def na sa morom yi morom yi fa mo def lulul deg ben jëm bo xamni bi rek dama degel ben jëm bo xamni deg bama ko deggé ba légui manatuma nar manatuma lék mané ko kon yow la yob kon yow la yob ci jëm jor hé lu gëna reuy lolu dara dara gën ko lu gëna reuy né la na gëna reuy bayiko makkatu bayiko mak ñew ñew baytul makhdis ñew baytul makhdis ambiyaaw yep top ci gëna ambiyaaw yep top ci gëna ko gisee ñom ñep seen arwa top nañ ci gëna seen arwa ro seen moy top ci gëna mi'raj fofa la dalé mi'raj ñi nga fa la day waya al isra waya al isra min makkata ila baytil maqdis al mi'raj min baytil maqdis ila hajj insha allah fofu yoonu yoonu jibril dem fofu yoonu jibril ndax dem na bané sallallahu alayhi wasallam né di dem na sallallahu alayhi wasallam anta wa rabbuka yak sa borom yow yak sa borom nak man suma djégué fi dana lak dana ni kabar di nak ci safa dama nak sa borom lu ko gëna reuy lan mo gëna reuy lool dara lu gëna reuy ne lan mo gëna reuy fumu rom yoy yep yalla bax ñu defal ñuko ci daraje yonent bi yoy yep yalla bax ñu ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam مولم خيت ملائكه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم نيم با خيت ملائكه صلى الله عليه وسلم دي بوزيسيون با مولن رومبي وون كو جاني مولن رومبا ني نيكا يالا ديفال نانيو كو سي جولي يا ديفال نانيو كو سي جولي روم دا اي ملائكه يا رب رم ملائكه بالين يالا بيندي با بوبا يالا بيندي با لغي سي غودي با لغي سي غودي جوغو ني تا تخاواي بوبا مو نويو لين مو نويو لين يو فاي تا تخاواي كوكو دو بن نيا بن لا مو روم نيورو كو مو روم نيورو كو مو نويو لين مو نويو لين كين سي غول كين سي غول ken ci dul ken ci dul ñu fay ko ñu fay ko ba continue continue mu romu ñu su jor mu romu ñu su jor mu nuyu len mu nuyu len ñu ci gi ñu ci gi dafa dello ko fay ko dello ko dello wat dello wat mu romu ñu tok mu romu ñu tok mu nuyu len mu nuyu len ñu fay ko togaay ba yalla defal nañ ko ci julli yi jurom soko selale soko selale ba ndegam ca taxaway ba la da am yoolu taxaway bi malaka yi rombo da nga am yool taxaway ba malak muy rombo nuyu len ñu fay ko taxaway ci de ci ru ko ba ci ru ko da ko am da ko ca su de ci su jor ba ci gi d'accord am d'accord so si ge se ya ca d'accord am d'accord ca togaay ba ca togaay ba d'accord am d'accord kenn am ko kenn am ko ko dul ñun turu sallallahu alayhi wasallam kokumatul khurba ne kokku matul khurba alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnahati mathna wa thalath wa ruba
du ci alquran yalla defal nañu ci barkeb sallallahu alaihi wasallam yalla defal nañu ci barkeb sallallahu alaihi wasallam malaakai malaakai ñi ñaari laf la ñoo ñaari laf la ñoo ñi ñatt ñi ñatt ñi ñen ñi ñen muy tusbar ak takusan ak ge bi di suba di suba bi bi di timis di timis so julle timis ne bo julle timis te selal ko selal julli am nga yolu malaaka yi nga xamne ñetti laf la ñaan ndax mom malaaka xam ñetti laf la ñaan diko naay ndax mom lañuy doxé mission ndax mom lañuy doxé mission cheikh borom su de ñaari rakka yi ñaari rakka am nga ko am nga ko te ñaari laf la ñetti rel ñaari laf su de ñaan tusbar tusbar takusan ge am nga kon nak ne kon nak ñepp war nañu yar way kenn waru waru ñopp yar ñepp waré wala kenn waru ñopp yar suñu yonent sallallahu alaihi wasallam amna lo xamne di gënte mak boromam dara may ko ko luddul teggine amna lo xamne yéte borom na dara may ko luddul teggine ma sax yalla nañu yalla may tegg yalla nañu yalla may tegg teetam teggine ab yar ci sa bop nga koy tambalé teet teggine ab yar ci jëmi bop ci ko tambalé ñi nga yilif té amé sen bat ci ñong nga koy doxal ñi nga yilif té amé sen bat ci ñong nga commencé non nga wara andé ak ñom non nga wara andé ak ñom yalla yalla may yu teggine may dem yalla yalla may teggine may dem dafa war fuñu dajoti dafa tur dañé té du li sax ay gaw naw la adaje fa rek ay naw la dañ fa nga gor gor lu ba ken du la gëna yaa nga gor gor lu ba ken du la ko gëna yaa seydil hadji may ne seydil hadji may ne politique politique des ko yaq rek des ko yaq rek civilisation civilisation xamuñu ko xamuñu ko dañ koy tudd rek dañ koy tudd rek civilisation moy tete lepp lu ngorob dina bañ ne civilisation moy tete lepp lu ngorob ak dina bañ su yabo sa mbubu tilim su yabo sa mbubu tilim su yabo ko santé suya so samé sa ngor ak di way bo samé sa ngor ak di té mu wor la né mbombi lu wutilim tilim so julé yalla nang mu wor mbombi lu wutilim tilim la ko mu julé yalla nang ken gënal la suñu ken gënal la suñu siyasa nak né siyasa tu nak modi melo wo xamné fi fo dem moy melo wo xamné fi fek fo dem ñoo fa fek ñoo fek da mana and ak ñoom te duñu la yakal dara do len yakal dara ba nga tekkali ko mo mana and ak ñoom te do len yakal dara ñu mana yakal dara ba tekkali ko ñu def yalla nañ ci yalla dimbali kon nak ngeen bal ma kon ngeen ngeen bal ta xamna waxat lay doon tax ne xamna waxat lay doon ndax buñu dajé mukku te mu waxtanuma ci lool ndax du dajé tan taxal mo fi xawma luy ordre du jour way dara deg borom tobi diko wax neex mu ordre du jour way deg ni jam tobi diko wax waye kon dana ma tollu ordre du jour waye kon na tollu ordre du jour ndax li may waxtan ak yeen ndax li waxtan ak yeen yalna fekk yalla rek tax yalna fekk nak yalla rek tax yalna buma ci wax pour koñ ken yalla mu tollu xale pour koñ ken yalna buma ci wax pour toone sama bop yalla mu ci wax pour bal bop yalna buma ko wax ngir bëgg dara sallallahu alaihi wasallam defal ni sallallahu alaihi wasallam defal man lam yahtam bi umuril muslimin falaysa minkum ku itewul mbir julli du bokk lo ci ñom kep ci won ngir julli du bokk lo ci mom walaf na ne walaf na ku dekk ci ruuy la ku dekk ci ruuy la bu mu tayé jax bu mu tayé jax bu mu tayé laax bu mu tayé laax bu mu tayé feddali bu mu tayé feddali tam la mu ruuy ndax ruuy ba la am ndax la mu meuna dal ndax la ko meuna dal ndax la ko dal ci bobu anam rek lay wax ni ci bobu anam rek lay wax tan li wajhi illahi ta'ala ngir sunu borom tabaraka ta'ala ndax sallallahu alaihi wasallam dafa ndax sallallahu alaihi wasallam dafa ni kitabullah fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum téréb yalla bi né téréb yalla téréb yalla bi téréb yalla histoire ñu leen jitu won histoire ñu leen jitu won mi ngi ci bi lu ngeen wara atté wu du dara xewé mi ngi ci bi lu ngeen wara atté wu du dara xewé mi ngi ci bi akora lay dik ci seen gannaaw mi ngi ci lay dik ci seen gannaaw mi ngi ci akora yoy yep fon ci akora yoy yep ci bir akora yalla na yalla dimbalé ñu yalla na yalla dimbalé bolé suñu xol bolé suñu xol xalal ñu yoon wa xamé ñun sénégalais yépp ak duna yépp suñu tajaré suñu lepp dana nek ben xalal ñu yoon wa xamé bi ñun sénégal ka aduna yépp bu ñu jaré ci aduna dana nek te yomb na te yomb ndax ndax alcorane bayiwul dara alcorane bayiwul dara diiso diiso ci la bok ci la bok
am xalaat am xalaat génné ko génné ñepp lañ bëtt ko ñepp lañ bëtt ba xam lu mu laaj ba xam lu mu laaj té la bok té la bok ñeko sét ñeko sét war di diso war di diso di war di waxtaan war di waxtaan di sotélte xalaat suñu déglonté ba idée yi génn ñu sét ba nga xamné moy jarri moy jarri ak té moy juru ñaramal yalla moy juru ñaramal yalla ñepp and na ñepp and yalla ñuko yalla ci daraja rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ci def suñu borom neena suñu borom neena ñaar ño xamne dañu bëggante won ba dëncante ñaar ño dañu bëggante won ba dëncante ñu dama dem ba mu yagg leuf tab ci seen digënt ñu dama dem ba mu yagg leuf tab ci seen digënt wala ngeen ragal ko ci wala ngeen ragal ko ci su loolu amé su loolu amé fab'asu hakaman min alihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu baynahuma su ñaar yi nit andé ñaar yi du ñaané na yo digg seen duggal na yo digg seen digge nang ñu tan ci ko ci côté ku goor ñu tan ci côté ku goor ño xamne da nañu téwé mbolo ño xamne da nañu téwé mbolo tan ko ci jigen ni tan ci ko ci jigen ni ñu bokk waxtaan ñu bokk waxtaan su fekke ne defaro nek ci seen xol te muy deug ci yoon yalla da na ci yalla da na ci ñu andando andando jubo jubo yalla nañu ko yalla defal ñu ngi ñaan ñu ngi ñaan ñun ñep ñun ñep ñu bokk taxaw ñu bokk taxaw lepp lo xamne day yaqal di taxale lepp lu yaq ak di taxal ñu wattu ko ñu wattu mu dal ci president jaar ci gouvernement jaar ci gouvernement jaar ci chef religieux jaar ci talibé jaar ci talibé jaar ci famille jaar ci famille jaar ci ñaari way dancé jaar ci njabot bi jaar ci njabot yalla nañu yalla dimbalé bolé suñu xol yi bañu andono nek yalla yalla dimbalé suñu xol yi bañu andono nek ben lepp lo xamné li moy suñu njari lepp lo xamné li moy suñu njari yalla baxé ñu xamal ñuko yalla baxé ñu xamal ñu ñepp ñu andono ñepp ñu andono fu mu nek fu mu nek ñu diko wut ñu diko wut bamu ag bamu ag ñu bokk ko ñu bokk dañu ñu bokk bi yenn ñu bokk bi yenn waré am bokk dëkk bu ñu jëm bokk ak yenn bokk dëkk bu ñu jëm té yenn bi di ben té yenn bi di ben ñu yenn wara dem ñu yenn wara dem leuf di yëngu ci biir yenn leuf di yëngu ci leuf Seydil Hadj Mbaye néna Seydil Hadj Mbaye néna dañu luy xel luy xel noy moy tégg yenn ba ci ku ko mëna yëru dañu tégg yenn ba ci ku ko mëna yëru tégg ko ci suuf ñom ñuko bokk ñom ñuko bokk buñ ko baye ak ko yëm nako ñëpp suuf lañ bëtt ko lu ca nekkoon bëgg yàq seenu yoon ñu dindi ko sànni ca dem yàlla nañu yàlla defal sutura coow yeeg ak yëngu yëngu yeeg yàlla na ko yàlla dal huwa al muharrik wal musakkin yàlla na yàlla dalal yàlla na yàlla dalal te teeyal xel yi ba mu teey ñoom ñëpp ñu bokk d' accord ñu bokk waxtaan ci li ngeen di wax xam na ko tubaab di tuddee dialogue dialogue baax na de dialogue waxtaan baax na gisula sallallahu alayhi wa sallam ci Hudaybiya moo naan adduna bañu bindee ne Muhammadu Rasulullah wa Makka ne déedéet ci kaw la Ibn Abdullahi rek gaa ñu bëgg a tag yenent bi tap tap la ñu ne ko bind leen li ñu wax rek ana mu tey ne ana mu rek mo do sulla rek ñepp nangunu ah ñepp nangunu ñepp nangunu ñepp nangunu ñepp nangunu yalla nañ yalla defal sutura yalla yalla ma defal sutura mana su fekkon ne ne su fekkon nit ni nit ni d'accord nañu ci ne duñu mëna juboté amuñu benn ñam wal d'accord ci ne mënu ñu juboté amuñu benn ñam wal bo xani moy nek suñu xel Abdoulaye Sy nanguna sacrifié bopam jox ne Abdoulaye Sy nanguna sacrifié bopam nek ci jambal ñepp ko sax te xam na ne kat li may wax ne li mu wax kat du ñak sax ñu ne waaw kër gi nak tay ñu ci wax tay ñu ci wax tay mu wax ci kër kër gi su fekkoon ne mbay yàlla du fi am su ne kër bu doon yàlla du fi am waaye li ma yéene kër gi laa yéene Sénégal yaa yéene yëpp waaye li mu yéene kër gi la yéene Sénégal moom la yéene ñëpp kon nag kon nag yal na yàlla indi jàmmoo yal na yàlla indi jàmmoo ndax ay teqali ko baaxul ndax teqali ko baaxul yàlla nee na yàlla nee na fattaqullaha ragal len yalla yalla ne fattaqullaha min ragal yalla wa aslihu zata baynikum defal len sen digeunte wa aslihu zata baynikum defal len sen digeunte bamu sen yalla neena yalla ne la tanaza'u la tanaza'u fatafshalu fatafshalu wa tadhhaba rihukum
لا تنازعوا لا تنازعوا بولن ديف تي رايما بولن ديف تي رايما فتفشلوا غير يونجا فتفشلوا يونجا معنا غير ديف اشك وتذهب ريحكم غير فت غير فت غير فت سيني بيان اك سيني باخ سيني باخ خيو باخ خيو باخ يالا نينا يالا ني والصلح يوينو والصلح يوينو خاي مو موغن خاي مو موغن سيد الحاج ماينا لپ لو خامني سوكو دافي seen hay may ni lepp lo xamone bu ko defé jam am jaral na mal ak lu ko ci fek ngeeramal yalla la yalla yalla dimbalé yalla yalla delo ci xol yi yalla yalla delo ci xol yi ñu bokk waxtaan ba d'accord suñu borom dimbalé ñu sénégal dem fi ñu bëgg walu adule bi dem fi ñu bëgg nguur gi dem fi ñu bëgg té loolu musulman yi ak chrétien yi ñom ñep ku ci nak ñom la mom la war bëgg ku ci nak am ak sa morom jam ba kenn du dégg ci sen digënté dara ku ci nak la la doy nak nga dem ci yalla nañ ko yalla defal ñu ngeen nuyu ñep di ziyara ñep di balu haq ñep su fekke ne joom na ci wax ji ma ngi jéggalu kon sama xéla gatt rek kon xéla ma gatt ne na waye Sénégal wa Sénégal su fekkone ne dama am benn goxu ndox su fekkone mo nga am benn goxu ndox yam ci xel wo xamne suma ko ci sotte mu fay ba keur ga mu dendal du tak jaral nama don tela marwa dana ma gaji ma koy xel wo yalla nañ yalla defal suñu ñu ngeen nuyu ñep di jéggalu ñep ndegam joom nañ ci wax ni ma ngi ñaani yalla nako yalla agal te ñu fekke ko te yalla na bu mu nekk suñu muju na yalla nañu tok ba mu sotti ci suñu kanam ñu ngi wax itam gouverneur mu jotal suñu tiant president ne ko lepp lo xamne li serigne abdou waxon na len te ñoo ci and muy walu keur gi fa tabarakallah sunu khaliqina taxaw nañu taxaway bu rafet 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 taxaw nañu taxaway bu rafet rafet dara mankewul dara manke kon war nañ ko yegal lol ak sant ko rawatina su gouverneur toge prefet bi tok rawatina it maire bi tok di député bi ñu ngi len di sant serigne abdou waxna yeb fa tabarakallah ahsan khaliqin yep dimbalé ngeen ñu ci yep dimbalé ngeen yalla leen yalla dimbalé defal leen tuturé ci dara jëy ñent sallallahu alayhi wasallam khalifa bi sudé way yonel ci bi subatam jibé da ngay wax ni mo da qasaf ay dimbalé ni tabarak ta ya ahsan al khaliqin leen barak Allahu kon serigne si dañoo dolu rusuma ande damay wax ni abdullah digi sumuy na ande ni serigne abdullah gi sidu khiro du giro du nga ga du jammo te do gi sumera ali baba du bab tan ki bakam du gor si sura kam da pay da fun bo waji adule wo du fe wo mi jo kamal nabi du nga yo du jelo du tamni ko tangam dadul taxna bay ngam da fay jamu sangam de magal wa khalifa bi inyan fanya gul du kuy amadina yi du kuy dukhul nyam batangira to batam khalifa bi du kuy bet nyam bat du kuy jeximam bat du kuy merba fanga du du lokh ngam suma fi kumano ni momba nga samon amul fi ku jamon ja Mama fi komando ni mama na tamo amul fi ku jamo ni gile gor khana ma tamo hamnga ni serign abudu na ya di bau katbu mag abdu khana do na law sa sun jene khala waje sa tu budem babuna day khantu sun abul dul sun na bon na telu bon bul jaji khali babu bu ken da khanga ju tal sa nyambat yagal abdu suju do du jebi do waji la bal di ni jor sa su gañay na la ci ko baw di gi jor yaaye yo ay ngi na ci sa tol baye del bay tawattu golo
tabulo da gudugo bukaye jere babul tanki makka bul manki jaka atana ngai bonki raka degamu bakaga kali babe sakhal ci kuwa ya fulo bul dem dirayo atabulo dem aqama kono doka abinda ku awyo